di leen ndokkeel ci weer bu ngeen mooy chehru ramadan mubarak mu nekk weeru nga neelu weeru cofeel yal na yàlla dafal ñu koy fekk ay ati at insha allah tamit di ko taxaw mais mbokk suñ xuusee tuuti rek ci li xew si jamono bi ak li nga xamante ni moom mooy lëmbe àdduna bi mu nekk mbir mu ñaaw nekk mbir boo xamante ni képp ku ko dégg rek te nga nekk fii si réew mi nekkul mbir moo xam ne ni bu rafet la wax dëgg yàlla nit yàlla si alxuraan ni wala xadd karadam naa ba ni aadama yàlla ni maa jël doomu aadama da koy def mu tedd doomu aadama boobu tey bëgg a xëy bëgg a wàccee boppam bëgg a suufeel boppam ndax la ndax xaalis xoolal jamono yahuud yi li nga xamante ni avant islam bi ñëw képp ku amoon sa doom bu jigéen danga koy rey ndax nee nga doom bu jigéen mun la apporter dara dangay ruus am gàcce say digg morom léegi xoolal ba islam ñëwee gëdd gi mu jox jigéen xoolal islam teraanga gu rëy gi mu jël jox ko jigéen dama ba yàlla jël saaru lumb ci alxuraan dara koy tuddee jigéen muy suuratu nisaa waaye tey ñooñu ñoo ñàkk xam seen gëdd ñoo ñàkk xam seen tedd bay def loo xamante ni dañuy yàq deru jigéen ñi muy daanaka yàq der mu te weesu li nga xamante ni yàlla dana ko wërsëgale yàlla lépp lu mu def si nit rek dafa am lu tax xanaa xamul nit ki tistoli bi ngay tistoli sax waroon naa am lu mu def ci yow yàlla remplacé ko mu nekk tistoli goo xamante ni donc ko war a génn mu nekk sobe nga dem nag bay jël sobe naan danga koy lekk lan moo tax ndax alal aduna ñun suñu réew fu ñu jëm ñun ban réew lañ nekk te xoolal réew mi suñu mag ñi liñ fi def li ñu apporter xoolal maam borom Touba xoolal Cheikh El Hadj Malick ba Kunta Ndiassane Baye Laye Niass demal Thiénaba Seck nga fekk fa Seydou Ahmadou Ndak Seck ñooñu ñu liggéey ci biir yu am solo mais tey am ñu jug rek ngir bëgg a yàqu lool mais nag nañ xam ni Sénégal dara mënut a yàqu parce que li ma ñuy defar nañ ko ba pare te damay dégg ñu naan dëkk boo xamante ni fa la nit ñi defaroo boo fa xasee ba yàqu sax defar lu ñu xoolal fii nii ku fi bëgg a baax mais ku fi bëgg a dëng tamit dëng te dëng ko noonu yow rek lay concerné parce que ñëpp xam nañ suñu gëdd ñëpp xam nañ Sénégal seen jàmm yàlla fu mu toll ñun loolu lañ xam ku bëgg a bon nag bonal xaalis àdduna jarul dara ndax fii la yow was moom te loo si xamul yéen sama salam nee na benn jaam du jéggi bàmmeel lu dul dañ ko laaj ñeent mbokk yi ñeent yooyu ñaar rek laa ci wax muy sa alal foo ko jële ak foo ko dugal xanaa nag dina la laaj sa alal foo ko jële nga naan lekk bu sa xaalis foo ko jële nga dem ba bàmmeel malaaka yi dekkee la ne la sa alal foo ko jële nga ñi dama doon lekk lan neefare ba am ko mbokk yi loolu jar naa bàyyi xel ñu laaj foo ko jële ak foo ko dugal lekk neefare ba am alal est-ce que loolu alal àdduna jar na ko kon mbokk yi nañuy seetaat soo gisee nag ñuy wax lii suñu borom subhanahu wa taala moo ni fa dakkir fa inna dikra tanfaul muminin nee ni na ngeen yi boo nee ba jamono na ngeen waare di wax nit ñi pour nit ñi mën a delluwaat seen xel su ko defee mbokk yi ñu leen jégaluwaat baax a baax ngeen daa koy àndoon ak seen xarit seen soppe Oustaz Abdourahmane mu ñëwoon di leen defal synthèse boobu di jégalu nag lépp lu fi jub ñoo xam ne ci borom bi la lu fi dëng tamit ñoo xam tamit si ñàkk matali ko doon wax la xam ni am luy metti muy yëngal nit ku nekk li ko yëngal moo ko ëpp doole ñun nag suñuy metti du ñu ëpp doole mais nañ xam ne Sénégal réew bu baax la
réewu teranga ku fi bëgg a defaroo fi mais ku fi bëgg yàqoo fi li may wax nag nekkul rek réew mi laa ko wax mais maa ngi koy wax Sénégal gi ak bépp fu doomu réew nekk maa ngi lay wax loolu pour ñu bàyyi xel kon in uridu illa islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh yàlla bind aduna bi